Je vais vous montrer un peu de temps.
Je suis
quelqu'un de côté de Dieu me ramène sa preuve de mort. Je ne sais pas si tu as
lolu war moy toxtum ci xam xam may nañu serigne bi lo ngadd jëm ci mom mu ngadd yu ne ëpp jëm ci jëj serigne kon nak bokki talu bi ma ngi leen di sant gudu gatt li ma wote ñu wuy ci sant na leen tay day am ak ñu gëreemul serigne bi ko leen mangi deug lol mangi nuyu bu tedd soxna mbossé ni ci biir da ci liggéey bi sunu wajur woowu nga xamni ba mu dalé and ak sunu sunu serigne ba yak na lepp ci mom la doore mangi nuyu soxna ay chef mang koy magal mom tamit mom tamit lay sand bay na waram ela rap du sand chef du sand chef bu ma sa ndaw febar ñoo daan ànd ma ak moom ñoo ko daan yóbbu existence bi dib réew ñoo fa daan nekk ndaysaan mu koli ci poste moom soxna mboose yar nu yar bu rafet man ak samay mag ak samay rak maa ngi màggal tey nuyu soxna ay da maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di màggal maa ngi nuyu soxna Adiar maa ngi nuyu soxna Bado Je suis un peu plus de temps.